bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin nabiyina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. mbokk yi, vidéo boobu ñu ko gisandoo, ka cay wax mu ngi yëkkati ab sëriñam ci kaw yonente yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. nee na fukki at maanaam yu sëriñam def lu moroomu fukki at yi nga xam ne moom la Muusa def. ci gàttal daal la sëriñam def moo fa gën fuuf la yonente yàlla Muusa def. kon fukki ati Muusa wax naa leen la mu fa jëlee, fukki ati Sëñ Tuubaa gis ngeen la mu fa jëlee. waxuma la moom waaye taalibeem yi sax yomal xiyam duñu yem ak kenn yomal xiyam ci garaat. kon fa Muusa toll Sëñ Tuubaa lëmbaa jël na ko ba dem yoonam. bi ci toppaat ku ne xam na ni yéen yonent yàlla Muusa ñëpp xam ne suwaaram, ñun xam na ni ba ko Firawna toppee di ko topp bëgg si ci géej gi Muusa taxaw mënut a jàll ak mbooloom, dafa dem ca doj wa jël yet wi dem ca doj wa di dee ak suñu borom, waaye ba muy wax yàlla dëkk ne yow amoo loo. lii nag mbokk yi nekkul guléet. ay nit yoo xam ne dañuy yëkkati seen sëriñ di ko teg ci kaw yonente yi, bal sax di ko teg ci ku gën ci nit ak jinne muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dégg nañ fi sëriñ bi moo sàkk yàlla, mujjul fenn. dégg nañ fi sëriñ bi moo sut yonente bi, moo ko gën a kawe, mujjul fenn. dégg nañ fi sëriñ bi moo sut malaaka, mujjul fenn. dégg nañ fi tey kii lu mu wax ne sëriñ bi liggéeyam moo raw liggéeyu yonente yàlla Muusa mi nga xam ne yàlla moo ko yónni. yonente yàlla Muusa am ay ngëneel yu bari, am ay kéemtaan yu bari yoo xamante ni yàlla jox ko kenn. mbokk yi, léegi dëkk bu mel nii ñuy tuutil yàlla, tuutil yonentaam, tuutil malaaka yi, jël ñañu fonk yëkkati leen. te lu ci gën a garaaw mooy loolu buñ koy def da ngay gis nit ñi ñooñu nga xamante ni ñooy tuutil yonente yi wala tuutil malaaka yi, nit ñi dañuy kontaan ci ñoom, bal sax ñenn ñi di xataraayu, ñenn ñi di jooy, ñenn ñi di daanu. ñu jël ay xaalis jox leen. ku ñëwoon tey di défendre yonente yi, di xamale ni yonente yi ñoom ñoo gën, ku dul yonente moo la gën, teg ko ci alquran ak sunna bu leer, ñu menacé la, jaxase la ak àdduna, tur bu nañu jox la ko, lu nañu taxé la ko. ci ban dëkk lañu nekk mbokk yi? lu waay neex wax, ku jóg wax la la neex ca yonente yi, suufel leen, doyadal leen, du mujj fenn. danga koy def ba pare yow après nga toog nga féex, parce que da ngay xam ne yow dara du la dal. buñ fi laaloon ab sëriñ adduna bi yëpp yëngu, buñ fi tuutiloon ab sëriñ adduna bi yëngu. ku fi waxoon dara ab sëriñ ñu fekk la fa nga ne, menacé la, vidéo la, toroxal la, dóor la. léegi ñuy tuutil ay yonent, yàlla nga xam ne yonent yi la gën a fonk, ñu la di tuutil, coow du jib. léeg-léeg ñu ne la non dégg-dégg la, léeg-léeg ñu ne la non baatin la. mbokki ban dëkk lañu nekk? ñu ñëw nag la mu wax muy ay neen, la mu wax di wax joo xamante ni teguwul fenn, dinañ ko jéem a teggi nag ci ay preuve ci alquran ak sunna. mbokk yi, kii di Muusa alayhi salaatu wassalaam dafa bokk ci ulul azmi min rusul. ulul azmi min rusul mooy yonente yi nga xam ni ñoom ñoo gën ci yonente yi ci lu gën a wër.
muy Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ci xeet bi ci nit ak jinne ku ci gën mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ci Ibrahim, topp ci Muusa. wuute nag am na tuuti ci diggante Ibrahim ak Muusa kan moo gën, waaye lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën, topp ci Ibrahim, topp ci Muusa alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Kathir rahimahullah loolu dëgëral mu ne ku gën ci yonente yi, mu ne bal ku gën ci nit ak jinne, bal ku gën ci mbindeef yi moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ci Ibrahim, topp ci Muusa. ni ko doon al imam as-Suyuti loolu la wax. ñu ëpp ci borom xam-xam yi loolu mooy li nga xamante ni moom lañ dëgëral. mbokk yi, Muusa boo demee ci alquran mooy ab yonente bu ñu ëpp lu ñu tudd ci biir alquranul karim. tàmbaleel baqara ba naasi nga saytu yonente yi nga xam ni ñoom la yàlla gën a tudd ci alquran, Muusa alayhi salaatu wassalaam la. yaa axi nañ ma wax ban sëriñ lañ tudd ci biir alquran nga xamante ni moom mooy wax yu gën ci wax yi. kaka wax mooy borom bi subhaanahu wa taala, mooy ki nga xam ne moo sàkk ñëpp, moo sàkk yonente yi, sàkk sëriñ yi. demal alquran baqara ba naasi ku yàlla ëpp lu mu tudd moom mooy kan? moom mooy Muusa alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi, Muusa alayhi salaatu wassalaam yàlla da daan wax ak moom direct muy dégg, amul intermédiaire. yàlla day wax ak moom yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Muusa di dégg direct ci noppam. yàlla naan ko yaa Muusa, Muusa naan ko naam. yaa axi ana kan keneen moo am lii ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? ana kan keneen la yàlla di waxal direct fa mu nekk mu toog, fa mu nekk muy wuyu yàlla? ñaata la ci alquran? yaa Muusa aqbil wala taxaf wa kallama allahu Muusa taklima. yàlla day wax ak Muusa di dégg, di ko wuyu. yàlla wax lii ci alquran. yàlla mu ne wa naadaynaahu, dañ koo woo Muusa ñëw. Muusa ñaata yoon muy wax ak borom bi subhaanahu wa taala. loolu ci alquran boo demee du jeex. mbokk yi, kan moo am lii ngëneel bi? kan moo ko am ci yonente yi sax, waxu malaak ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ay sëriñ. mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom moo gën ci nit ak jinne nee na laa tufaddiluuni ala Muusa, bu leen ma gënale ci Muusa, bu leen ma gënale ci Muusa. doonte nag moom moo gën Muusa, nee na bu leen ma gënale ci Muusa. comme loolu day wane ni ngëneel ak place bi nga xam ne Muusa am na ko. boo demee ci Saxiihul Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba may rañaan damaa romb Muusa muy julli ci biir xabram. ba may rañaan damaa romb Muusa muy julli ci biir xabram. mbokk yi, kat moo am geneen boobu? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb la nga faatu ay jamono, mu romb la ngay julli ci sa biir xabr. kan moo ko am? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan mu ànd ak Jibril, mu romb juróom-ñaareelu asamaan. Jibril ne ko xoolal kee mooy Muusa, nuyu ko nga doog a jàll. juróom-ñaareelu asamaan la fekk Muusa. ban sëriñ mu am maqaaba nekk juróom-ñaareelu asamaan? nañ ma ko wax. bu fekkee dañuy wax ci côté liggéey, naan diw lu mu liggéey moo raw la Muusa liggéey. mbokk yi, nañ xool Muusa kan la jàmbaar lool. Muusa kan la jàmbaar lool mbokk yi? ku gën a bon ginnaaw Iblis la Muusa jàkkaar lool. kooku mooy kan? mooy Firawna. xam nga bu fekkente ni ñenn ñi bu ñu yëkkati seen sëriñ ci kaw Muusa, dañ naan sëriñ bi peut-être jàmbaarloo naag
ñee Moussa kan la jàmbaar lool Moussa jàmbaar lool mbokk yi ku ñëpp ragaloon muy Firawna yàlla Moussa la yónni ci Firawna ki nga xam ni ginnaaw Iblis moo gën a bon suñ ëpp ci borom xam-xam yi wax Moussa moom la jàkkaar lool face à face Moussa moom la écrasé Moussa kooku la daaneel ab nguuram Firawna ak ñoñam Firawna ak ñoom Haamaan nga xamante ni njibaram amul kenn ku ko raw ci njibar Firawna nga xamante ni moo de woon ana rabbukumul aala maa yàlla bu gën a kawe Firawna moo gën a garaaw tubaab yi Firawna moo ëppoon doole tubaab yi moo gënoon bon tubaab yi moo gënoon garaaw tubaab yi kooku la Moussa jàkkaarlool muy wax Moussa di ko delloo Moussa jàmbaarloog moom mu def wuti ay njibarkatam yépp teg ak doole ba Firawna amoon Moussa amoon kéemtaan yat bi nga xamante ni bu ko sànniwoon mu nekk jaan bu fekkee ci kéemtaan la ñuy wax Moussa lu mu am ci kéemtaan amul kenn ku ko am Moussa yàlla joxoon na ko juróom-ñeenti kéemtaan nañ ko tudd yàlla joxoon na ko kéemtaan bu ca gën a rëy mooy yat ba nga xamante ne woon su ko sànniwaan mu lekk jaan njibarkat yi sànni seeni jaanu Moussa ba lekk jaanu njabarkat yépp ba mu jeex yatam ba nga xamante ni ba mu àndee ay nitam dem ñu àgg ci géej gi Firawna ak soldaaram nekk ci ginnaaw Moussa yat ba la dóor ci géej bi daal di xar géej bee xar def yoon ñu jàll ci dem dama ne fekkee dañuy xool ci kéemtaan tax ñuy jël nit di ko teg ci kaw yonent Moussa géej la xar teg ci yat ba géej ba xar def yoon géej bu xar def yoon ñoom ñu jaar ci romb dem ñoom dañoo romb géej bi dem dañoo jaar ci digg géej bi romb jàll mbokk yi kii mooy Moussa alayhi salaatu wassalaam kéemtaanu Moussa mbokk yi suñ koy wax wala ñuy wax ci ngëneelu Moussa yaakaar naa fii la ñuy fanaan li ñëw ci ay ngëneelu Moussa yaakaar naa buñ ko compté ëpp na ay téeméer di dem mbokk yi lu ñuy wax foofu Moussa alayhi salaatu wassalaam yàlla joxoon na ko juróom-ñeent màndarga muy ay kéemtaan juróom-ñeent yooyu mën nañ ko tuddee ay kéemtaan wala ay màndarga yu wane ni moom ab yonente la bokk na ci yat ba bokk na ci loxo yi nga xam ne bu ko dugalaan ci yéreem génne ko mu mel ni wurus muy tàkk loolu yàlla ko ci alquran wa adxil yadaka fii jaybika taxruju baydaa na nga dugal sa loxo ci sa poos mu génn nekk lu weex tàll di melax bokk na ci deret bi nga xamante ni moom moo ñëw ba ko ñoom bani Israël weddee bokk na ci mbott yi nga xam ne moom la yàlla yóndi bokk na ci njéeréer yi bokk na ci juróom-ñeenti màndarga mbokki ci gàttal nañu bàyyi ay kéemtaan bàyyi ay leneen ak leneen mbokk yi liggéeyu yonente nit mënu koo dékku nit simple ku dul yonente mënu koo dékku téere bu la yàlla di jox rek bu jox ab yonente Moussa dafa on ab téere boo xam ne yàlla moo ko jox sox fi Ibrahima wa Moussa ban sëriñ la yàlla jox téere ban sëriñ la yàlla yónni ne ko am joxaale ko ab téere mbokk loolu rek doy na ci ne Moussa du moroomu ab nit simple Moussa alayhi salaatu wassalaam ba waa dëkkam ba banu Israël waxee ni mënuñu dëkk di lekk benn ñam ñoom mu ngi doon bàyyi ko ci kaw asamaan di wàcc ba yonent la yàlla may loolu mbokk yi moo xeetam ñam di bàyyeekoo ca kaw asamaan di bàyyeekoo ca yàlla ñuy lekk
képp loolu kan moo ko am ban sëriñ la yàlla defal loolu. mbokk yi du ma nekk fii di guddal di wax ci li nga xamante ni moom mooy ngëneelu Moussa, li nga xamante ni moom mooy xanaa ku xolam feebar ak koo xamante ni àlluweem soriwul ak koo xamante ni leeru ngëm yàlla duggul ci moom dëgg-dëgg, imaan nekkul ci moom mooy jël ab nit di ko teg ci kaw yonente yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam. comme mbokk yi nit ñi nañu fonkaat yonente yi, nañu jox yonente yi seeni place. dama tënku moo tax mënuma di sori ci wax ji. nañu jox yonente yi seen place, jox leen seen gëdd. yonente du moroomu kudul yonente laa la wax. doy na ci yonente ñu ne yàlla da koo jox téere. yonente sallallahu alayhi wasallam doy na ci moom ñu ne yàlla moo ko jox alquran. lan moo gën a nekk kéemtaan alquran nga xam ne bàyyiwul dara. yonente yàlla Moussa kadalik nga xool fa mu jaar yëpp ba mu juddoo ba yàlla di ko sànni ci géej bi, yàlla di ko wotu di ko aar ba mu dugg ci pale Firawna, yaroo fa màgg fa ñëw màbb mbuuru Firawna dañ koy tëkkale keneen ci wàllu mbon, ci wàllu am doole. kan la ñuy tëkkale Firawna? Moussa moo ñëw màbb nguuru kooku. du taxaw fi naan ay diwlum liggéey Moussa liggéeyu ko. bokkal am nit koo xam ne day toog di wax la ko neex, la muy wax du ko teg fenn. du la wax ni yàlla moo ne, du la wax ni yonente bi moo ne, du la wax ni sax sëriñ bi moo ne. balaa loolu sax yàlla waxu yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam war a jiital ci lépp balaa waxu keneen. waxu keneen dañ koy xool bu ñëwee, sëriñ bi sax bu ko waxoon dañuy xool wax ci ba xam dëppoo naag alquran. bu dëppee alquran ñu jël, bu dëppee wax yonente bi ñu jël, bu wute alquran ñu jël waxu yàlla ak yonentaam. mais nga toog fi nga toog nit ñi wër la ngay wax lu la neex di léeb rek. li ngay wax tegoo ko fenn lu dul ay léeb. li ngay wax tegoo ko fenn lu dul wax la la neex. waxoo yàlla nee na, waxoo yonente bi nee na, lu dul toog nit ñi wër la ngay wax lu la neex. loolu dafa yomb trop. nit ñi nag nañu yeewu. mbokk yi yonent sallallahu alayhi wasallam wax na benn wax mu ne nit ñi dañuy nelaw waaye bu ñu deewee lañuy yeewu. yeewu boobu nag loolu day fekk ni wees na. du foofu lañ soxlaa mu yeewu. nit ki fu ñu soxlaa mu yeewu mooy fii ci àdduna. Sénégal rek ngay gis, Sénégal ngay dégg ñuy jël ay yonent leen tuutal, jël ay nit leen teg seen kaw. Sénégal rek nga koy dégg. Sénégal ngay dégg diw moo sax sëriñ bi moo sàkk yàlla. Sénégal nga koy dégg. Sénégal ngay dégg diw moo sut yonente bi. Sénégal rek nga koy dégg. doo ko dégg feneen. waaw te nag kenn du wax nag léegi ki nga xam ne moom moo ñëw di wax la jub, di wax ni yonente bi du moroomu sëriñ bi, soo moytul kooku la ñuy créer, kooku la ñuy indil problème. yàlla ñu yàlla sàmm. mbokk yi yàlla ñu yàlla dindi teg ñu ci yoon bu jub bi. ma ne yonente da dul moroomu simple nit. wallahu a'lam. sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina